ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch ganu Thiès. sa neex samb say dooma ngoog way dërëm gaaja sa jar baata ngoog wuy sama ndey dem leen ñibbi wooy doyal nañ ci yéen réew mi bëgg jooy ngir yéen ñaari nit donc bëgg fee lëmbe wuy sama ndey dem leen ñibbi way ay ca leen ne doyal nañu ci yéen xoolal bu leen fi ñëwati yéen na ngeen toog fu ngeen xam nag jëm leen doyal nañ ci yéen xoolal ñaa ko njaay moom naa muy doxe xoolal mën na moom ay naa muy fecce wuy laay ay xoola kaaw la muy ree wuy dërëm gaajo ñaar dërëm a ngi way gana Cees yi yéen a ngi ñibbi wuy sama nday ñoom dañuy ñibbi jabar mi ngi sëy jabar dina yor xaalis bu ñëwee ba romb nañ ngeen ci deux fois yi ci kaw boo waaj a àgg ci police ba foofu la dëkk ñi nga fi ne waaw nañ ko seeti ko seeti jabar bi ne ko moom ay as ñu rëcc daw mu jox ñu ko 100 francs rek ñu dem 100 francs la ko dem 5000 sax ñu as ñibbi wala ñu wax Sadia mu envoyé ñu xaalis waaw Sadia doo ko duñ ma yëg dañ koy dem plan du ko wax kenn dégg man bu jógee fii si daa woo Sadia du ngeen foofu nit mukk mënu bee demal ca Diallo na ko na ma jox meew ak genn waa liibaru suukar nga ñëw jërigal gaawal man Diallo Diallo menn mii bitig bi bitig bi waaw ne ko sama nijaay nee na jox ma nga jox ko meew 300 ak genn waa liibaru suukar yow dama tax bëgguloo yow ma toog rek def tekk de yow nga bàyyi ma nii yow dama caa sekk dama dana mi yéen yow sa tekk su ma nelaw nga may yee sa tekk tekkaaral baaxul ndax yow sa tekk tekkaaral day yóbbu sam xel waaw léegi dama ko sax léegi dama dugg si ba pare waaw foo munti dugg boo paree rek da nga pare yaa yee dugg ci dossier yow affaire li nga def fii yëpp peinture nga ko mënu bi ak mën a peinture mënu bi daa war a doon peinture kat nga xam ni peinture bi da ngay teg ci mun gi rek bu ko defee foofu yëpp def peinture kay yokk ba wala dama koy def nii affaire boobu suukar laa bëgg saf ah boo koy jëlee day gën a loolu day gën a seddaale. man de damaa xamul fan nga jëlee lii. fii ah man maa ko toppatoo fee gaa kii laa laaj mu ne xaw ma lan. soo ëmbee dina am zilik. ëmb bi day gën a baax loolu la ma wax. tey de def nga lu baax bu lekk. bon. waaye yow Ndiaye damaa bëgg ñu waxtaan. waaw yow ngir yàlla noo bàyyi di toog naan yaa ma ëmbal. ah. doo bàyyi di toog ci biir nit ñi di wax ni yow yaa ma ëmbal. mënul nekk. ëmbalu ma. waaw même bu fekkee yaa ma ëmbal sax yow sama xarit nga waroo toog di ko wax ci biir nit ñi loolu baaxul. waaw léegi dama ko waroon teel a wax te sama ko waxee woon nit dama am benn doo ko wax kan mooy waxoo ma dara nga bàyyi ma noonu ba muy du xulóog man. dinaa ko mën yow parce que sa jikko moom neexul li ngay def laa bëggul c'est que yow da ngay déconné quoi. waay yow. moo li ngay wax nii sa baaxul si xale bi. waaw ngay wër di wax. waaw. lan moo wax xoolal wax na ala kii laa ko wax ay amee ay lenn laa ko wax waaye waaye dinaa ko bu mu ko wax ak Cheikh Sall ak Alma ñoom moom wax nañ ko démb waaye wax dinaa leen wax ne bu mu ko waxaat na ko bàyyi noonu mu sedd. waaw ngay wër di wax. ah damay teel a yëgle pour gars yi ñi may jàppale tellement jàppale ci sama ngénte li loola ah loola de xaaral polo ma dem xel li sama nijaay te ñoo dem ba bala ñoo naan xam nga comme kii la comme yëg nag bàyyi la. indi lii mu naan sa nijaay. pourtant ñaam mi neex na de. waaw ima jox ko loolu bu ko dee affaire nga kii lii fii bi ci suuf moo gën a garaaw dama jox ko. yàlla daf maa natt rek waaye naa nangu dara laa bëgg ci moom. Ndumbe moom doo ko yónni ba mu dem ni mukk loolu xalaatu ko sax bokkul sax ci ay aajo. sa waay yaa ngi toog
waaw ñang am lii lan la Zélig la yii baax na am bon yow baax na yónni naa ma numbe waaw bi seeti na salo sukkar nga ne yaa moom jëla yow dama lay sonal rek garaaw sa alal la waaw war nga ma sol waaw sa alal la yaa ko moom nga la dama lay sonal rek yaa ko moom sa alal la ah naan rek benn kaas la damay koy yóbbu moo tax mën nga jërig de waaw waaye xam naa ne sama bosay daa waaw naan rek yow boobu doole boobu rek waaw naan ci loo man doole waay naan doo lépp waaw kay waaw doo lépp say macha allah say naa la fay sa bos nag jeex na jalu fay sa alal la yaa ko moom dégg nga sa alal la yaa ko moom garaaw naa la fay xam naa la fii ngay ñëw léegi naan ma fay ma sama kaasu meew yi ngay ñëw léegi waaw naan waaw gën a gaaw moom naanam bi gaaw na ni waaw sa waay xam nga du ko yàgg kat da ngay sukk dama nga kontaan rek ana góor ak sukk kontaan naa kay kontaan ah yow dafa li nga war a def rek man soo defee li nga war a def rek affaire tubaab la ci affaire tubaab la kay ne nii kay yaa ngi def lu la neex wa naan def bismillah jàpp ne neex na trop wax dëgg yàlla mënu ma du ma xamee tey da ngaa def lu baax tey lan moo la xëy ci yi loo ci jublu maa bëgg nga bàyyi ay ñoom gars yi ay kaw yooyu nga bàyyi leen ah bàyyi gars yëpp waaw léegi ma def la man loo bëgg am na fi dégg nga yoo xam nga sa bopp mu naan ma nga bàyyi ñoom kaw nga bàyyi gars yi maa léegi bàyyi kaw nga def booy simbukat bi yow daal kaw nga mënul di gérer waaw baax na amul problème loolu dinañ ci waxaat waaw man nga may yónnee ba pare di yónni keneen yónni kan waaw yow da ngaa réew maa ngi la yónni meew nga nekk ci àll bi di waa indi li ma la yónni indi nee na ma keneen ki joosi na ko ma ne ko kat mu ne ma sa mag bi ma ne ko waa kan sama mag bi kër ga laa ko bàyyi mun ma ñànk ñëw na fi ba jël suukar ak meew xam nga yow da ngaa mën tappale te mën fen borom boutique bi loolu la ma wax nee na ma ñànk jël na fi suukar ak meew nee na yow yaa ko yónni ñànk ko kañ laa ko yónni ak ñànk ko fan la déggee fi laa ko bàyyi yow yaa ma yónni ba pare yónni waat ko loolu ngay def nga war a man fu ma yónnee ñànk ko ay sa yooyu waa yow yónni ñaari nit ne Diallo nee na ñànk ko jël ci na meew na fi foofu suukar ak meew kaay ñëwal kaay ñànk ko waaye nekkal nit dégg wala ma lekk ray waaw loolu baaxul de bu ko waxati de bu mu jëm kaw kenn du ray nit loolu baaxul bul def loolu de nee na moom génn ba jël ko déglu rek seen biir bi bari na de yow da ngaa demoon ci Diallo jël fa meew Diallo kon Diallo mi waaw yow kan moo la yónni meew waaw yow man waaw yaa yónni mënu me waaw man numbe laa yónni yow ku la jëlloo meew mënu me dafa yéex daa doon juddu si yàgg fa tolop yow nga dem ma dem yow man maa la dem lo non dem la waaye léegi ana meew mi jox naa sa kaas nga ne yow naa la kon mooy meew mi nga jërig jox ma naan waaw yow sama meew waaw ma yónni la meew nga ñëw toog jërig meew bi di jox sa gan déedéet jox naa la kaas wala jox ma la kaas dama laaj la jox naa la kaas wala jox no man naan naa kaas loolu ay sama fekk li si la gars yi ñoo ko kii wàllu amul ba fay ñëw jël sa wàll sama taan amoo waaw kon daal sama meew nii nga ko doxalee waaw dem nga yónniwuma la jël nga sama meew jërig nga ko séddale nga ko def nga loola neex yow boo defaroon si dooñu ci may xanaa doo ko séddal mais nga bàyyi ba ma may leen nga bàyyi ba ma may waaw léegi ñànk da ngay ñibbi tey dégg nga barki Rasulaay mënatuma léegi man gaari naa mais tax may ñibbi waaw man maa mënatul dem naa ba mënatuma léegi da ngeen ñibbi billaay dimbali leen ma rek ngeen def ko sabilillaay ci non violence léegi ngeen na ma xeli sama wàll dana gaay waaw dana sëkk fa may ñibbi léegi waaw kay jeex na tàkk jël nga sa décision duur yàgg sa kër xool boo ma waxee loolu ma yow bu fekkee da nga yaakaar mbir ñibbi bi yow ñun mbir la ci gën a ñibbi dañuy ñibbi waaw ñibbi leen jeex na tàkk jóg leen dañuy dem waaw jógal tey duñ fi fanaan yow faites ces merdes waaye koy saaga kay saaga yow kii sa nijaay la waaw yow ayam koy saaga bàyyi ko am na sens sax affaire yi baa laalo la yow dóor nga tufli ma nga naan ma mbaa raal ma xeli ma
la yow. daa dal. dul waay yow nga naa ma dalaa dal. am lii. doo ma xel li. non naa la ñu ñibbi. mu day naa leen def xanaa tey lañ fi mujjee naan moom loo mën a naan nànk rek ndax tey lañ mujjee naan fii. ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sketch ganu Thiès.